mbokk yi ci yàlla ñu ngi tey la mercredi incha allah taala ñu ngi nii di dëgmal mooy fukki fan yi nga xamante ni ñoom ñoo mujjee ci weeru koor allahu akbar dañoo war a dëkk di sant yàlla xoolal ñaata ci ay jaamu yàlla ñoo xamante ni ñoo la ëppale yow yàlla may la nga dund ba fan yi fekkee ko ñaata ñoo wooroon koor gi passé tey bii fekkee woon ko ñaata ñoo commencé woon koor gi jeexaluñ ko yow yàlla bu la may occasion fukki fan yu mujj yi ñoom ñoo gën mooy que ni fukki guddi yi ñoo gën ci bépp guddi subhanallah ci année bi fukki guddi yi ñoom ñoo gën subhanallah ci guddi yëpp ndax ci la laylatul qadr nekk bul ne damay xaar 21e nii wala 23e nii mais fexeel organiser wul ba guddi yi bul ci nelaw mooy que ni nang ci jaamu borom subhanahu wa taala donte ni sax ku jigéen nga koo xamante ne da ngaa gis mbaax wala boog da ngaa wasin nga xam ne mënuloo julli mënuloo woor waaye mën nga ci mooy tàllal say loxo ñaan borom subhanahu wa taala ci guddi yooyu bal sax mën nga ci jàng alxuraan mën nga ci jël mooy xaaju alxuraan jàng ko ci wala boog bu dee alxuraan nga bëgg tamit mën nga sol sax ay gants di ci jàng loolu am na ay borom xam-xam yu ko kon bul raté guddi yi wala boog sa portable bul ko raté moo xam jigéen bu mënta doon mën nga ci taxaw macha allah jaamu ci borom bi subhanahu wa taala julli ci yonent bi alayhi salaam ñaan ci ndax guddi laylatul qadr boo ci tombé imaginel 83 ans subhanallah juróom-ñetti fukki at ak ñett lu ko raw sax ki dajeeg laylatul qadr kenn koo xam ne jaamu na yàlla lu tolloog 83 ans yow miy tombeeg benn guddi goog laylatul qadr te mu nekk ci fukki yi nga war ko bañ bul ko rate yow yaa ëppale kooku tiyaaba ci yàlla xoolal yow fukki tiyaaba yooyu yëpp nga ànd ak moom sa biir bàmmeel allahu akbar xoolal tiyaaba yooyu yëpp yowmal qiyaama ñu tegal la ko ci sa balance bonne action mooy sa jëf ju baax xoolal tiyaaba yooyu yëpp nga war a ànd ak moom macha allah war a jéggi pont sirat allahu akbar allahu akbar wallahi ku perte dëgg-dëgg ci ñun mooy koo xam ne fukki fan yi dala fekk yaa ngi ci ay nelaw yaa ngi ci yeneen programme yaa ngi ci leneen kan moo la ne yow koor gi du sa mujj koor subhanallah te ci fan yi ci guddi gi laylatul qadr ci la ñuy décider mooy loo xamante ni mooy sa destin mooy sa wér-gu-yaram xool leen feebar bii rek ñëpp a tiit waaye profitool mooy yow la concerne mooy sa destin mooy sa liggéey sa wér-gu-yaram sa réussite sa échec yow nang ci ñaanal ci say wéyjur ñi jot a gaañ yàlla na yàlla yërëm leen dugal leen aljanna ñi jot a dund yàlla na yàlla may leen wér guddal leen fan ñi feebar ñi yàlla may leen wér may leen tan ñaanal ci sa bopp ñaanal sa njaboot sa soxna sa jëkkër say doom ñaanal say xarit waaye ñaanal ci umma bi donc bul ko rate te nag bul fàtte ñaan bi yonent bi jàngale sallallahu alayhi wa sallam allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni allahumma yow yàlla innaka yow yàlla yow rek subhanallah innaka afuwun yaay kuy jéggalaate par excellence tuhibbul afwa te da nga bëgg njéggal fa'fu anni jéggal ma xoolal kon nga ñaan ko macha allah bari lool bul ci fàtte mooy que ni di ñaan ndax ci la ñuy décider mooy loo xam ne moom mooy sa destin mooy ci at bi nekk ci sa kanam kon kan ci ñun moom mooy tardé lool moo koy rate ndax lan mooy que ni nelaw ñaata heure subhanallah aljanna mu ngi ci kanam safara mu ngi ci kanam bàmmeel a ngi ci kanam dee mu ngi lay xaar jéggi pont siraat mu ngi lay xaar yowmal qiyaama yàlla waxantuwul allahu akbar mbokk yi kon nañu góorgóorlu te nag guddi yooyu gis nga af ci nga mën a duggee aljanna af ci nga mën a amee mooy ngërmande borom bi subhanahu wa taala kon moytul bokkaale moytul bidaa moytul dem ci seetkat wala gisaanekat wala woote ci ñu mel noonu ndax yooyu day tax ba da ngay perte aduna perte yowmal qiyaama yàlla mere la ba faw nga nar a dugg safara bal bu dee shirk nga sax fa ba faw yàlla na ci yàlla musal kon guddi yi macha allah dañuy takkuwaat comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon defee bu jotee day redoubler d'effort yee njabootam macha allah jaamu yàlla façon boo xamante ni macha allah daanu koon sax def ci mooy ci mujj ci wees kon mu ngoog yow sama mbokk bu góor sama mbokk bu jigéen bu rate fukki fan yi jógal incha allah taala jógal naam nga yee ci sa njaboot nga góorgóorlu ci le maximum ñaanal kañ nga gëj a jooyal guddi yooyu naam kañ nga gëj a vraiment concentré wu guddi yooyu macha allah nga ñaanal ci sa njaboot ñaanal ci umma bi ñaan ci say projet ak say yéene waaye ñaan ci projet bu gën a rëy mooy que ni dee ci lislaam yegg bàmmeel am ci leer dekki yowmal qiyaama ñu dugal la aljanna yàlla nañ ko yàlla may ñun ak suñu njaboot ñun ak suñuy mbokk kon buñ ko fàtte
mooy guddi fukki guddi mujj yi incha allah taala buñ ko fàtte. ñu ngi ñaan yàlla na yàlla jégal allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni